ba xam ni lii ñu nekk baaxul nañu changer orientation wala ñu boole ñaari man nag ñaari laa gëm ndax réewu Sénégal démocratie la kenn du fa imposer dictature waaye démocratie bu am ay loi la nañu appliquer loi yi de manière stricte bu la dal ci Ousmane na dal ci Ousmane bu dalee dal ci Massamba na dal ci Massamba buñ ko defee rek réew mi dox mënuñu nekk ci réew moo xam ne ku xëy naan kafeem taal live am dugg ci nit wax lu la neex ci loo xam ne amalu la njëriñ amalu ko njëriñ waaye amalu njëriñ réew mi est-ce que loolu war nañ ko continuer kon nañu recentrer nos priorités ñun on n'est pas sous-développé on est sous-développé amul fenn fu ñuy wooyee nation yi nga xam ne ñi ngi compter ñu boole ci Afrique jotul ñu jël conscience ci loolu sa jublu ci liggéey kon loolu benn la ñaareel bi mooy il faut ñu renouveler le contrat social bi nga xam ne moo am suñu diggante ndax tey dañoo yor nguur nag contrat social boo yoree nguur bokkul ak contrat social boo nekkee ci opposition waaye lenn ci ñun dañu continuer ci contrat social ba ngay nekk opposition lan moo ci changé du principe yi du valeur yi waaye tey dañ ñoo dénk te ñi ñu dénk nag la ca ëpp ay sympathisants lañu duñu militant de te nañu fexe ñun ñi yàlla dénk nguur gi ba bu ñu sénégalais yi jéppi nañu fexe ba bu ñu sénégalais yi jéppi bu ñu defee ñi fi newoon lañ daan def sénégalais yi jéppi ñu nañu moyetu coowu fal nañ ma jox poste tax joxuñu diw jigéen ñi naa région bi nangam jeunes yi nii sénégalais yi faluñu ñu pour loolu nañu bàyyi coowal poste ñëpp mënuñu nekk à un poste de responsabilité ci état boo dajalee li ñuy distribuer yëpp ci responsabilité ministre directeur général directeur d'agence yëpp boo leen boolee c'est moins de 500 postes est-ce que ñun matuñu ay milliers est-ce que ñëpp mën nañ leen jox poste te joxuñu poste nag ci parparloo ku ñu jox rek dañoo am yaakaar njumte nag mun na am de temps en temps ndax matuñu mais ku ñu jox rek dañoo càmbar ba jàpp ni kii ci ay lijaasam ci jaar-jaaram ci compétence am war na mun a gérer lii sénégalais yi xam ngeen lu ñuy xaar ci ñun xamuñu sax kan nga fal ak kan nga falul dans 3 ans lan nga réaliser ci réew mi loolu la sénégalais yi di xaar ci ñun kon nañu moytu wax yooyu nañu moytu it coowu ku ayewal sa moome naam ku xeex ba ñu dénk la réew da ngay ànd ak ñi nga bokkaloon xeex mi liggéey man loolu laa gëm moo xam dañ ko tuddee parti état wala ñu tuddee ko nu leen neex état boo dem parti état fa nekk tey Amérique parti état fa nekk ndax ki ñu fal bu ñëwee day changer li fa newoon yépp andi ñi muy liggéeyal moo tax ñu naan administration Bush administration Trump administration diw waa naka lañ lay joxee réew ñu ne la déedéet ministère de la justice waroo ko dénk koo àndaloon demal seet koo xam ne yoonam newu ci nga teg ko foofu ministère sangam waroo fa teg koo àndaloon demal seet koo xam ne yoonam newu ci woon amaana sax dala doon xeex nga jox ko ministère boobu loolu mooy ban réew loolu fan la am ci àdduna waaye li am solo mooy koo fa munti tegit du dox ci coobare boppam day dox ci kaw chartu réew mi loolu moo ci am solo man nag ñi ma bokkal ñu gëm projet ñoom laa mun a àndal ñu liggéey projet bi bu baaxee ñu ne ma wa salaam bu bonee ñu engage ñu jël suñu responsabilité ñun ñëpp man loolu laa gëm kon le nouveau contrat social mooy nañu wàññi wax ji gën a organiser waat am na ñoo xam ne jàpp nañ ni dañ leen sàggane déedéet fii nit yàgg na fee nekk opposition ñu tëj ay nitam dóor ay nitam gaañ ay nitam
waaye kenn musu fee egg si pouvoir ne maa ngi voté assemblée nationale lu ma indemniser képp koo xam ne dóor nañ la wala gaañ nañ la loolu musul am Sénégal parti bi parti solidarité la musa doon kenn musul seetaan sa morom dañoo mus a jàppalante même bi ñuy nekk opposition naam amaana mbir mi matul amaana ay njuumte am na ci amaana ay omission am na ci nañ ko waxtaane ci calme te xam ni nag li ma wax léegi sénégalais bu ñu demee ba jàpp ni ñun dañoo falu pour di séddoo ak di régler suñuy problème fàtte problème sénégalais yi 2029 dootuñu fi toog jarul sax ñuy wax ay 50 ans ñun ñoo wax jub jubal jubbanti loolu nag dañ koy dooree ci ñun suñ bopp kon mbokk yi le défi à notre portée incha allah man maa leen ko wax fii ci suñu passage ci kaw gouvernement Sénégal ci kaw kóolute gi nga xam ne sénégalais yi am nañ ko ci ñun keroog bi ñu falee président Bassirou Diomaye Faye le 24 mars malgré difficulté yi nga xam ne hérité nañ ko te muy loo xam ne lu ay nit def ci seen teyefu bakkan la maa ngi leen di jox garantie ni Sénégal day defaru maa ngi leen di jox garantie ni maa ngi leen di jox garantie ni dinañu redresser dinañu impulser dinañu accélérer ba nga xam ne kenn ku nekk ci ñun dina rëccu li tax Pastef yéex a yegsi ci nguur gi mais loolu li koy andi loolu li koy yombal mooy ñun ñëpp ñu gën a takk suñu ndigg dafa am ñoo xam ne jox nañ leen joxaat leen gis nañu résultat bi tey seen stratégie yépp mooy naka la ñuy def ba tirer le débat vers le bas est-ce que mus ngeen gis am réew ñu ne président de la république tabb na gouvernement ci kaw proposition premier ministre am opposition ne day marche pour gouvernement loolu ban réew la mus a am maa ngi koy doog a dégg ci àdduna donc seen stratégie yépp mooy nañu dellu si fu ñu newoon ñun suñu leen di wax débat sur la fiscalité sur les finances publiques sur l'agriculture sur la santé sur l'énergie ñoom nee nañu débat bi na doon Ousmane Sonko matin midi soir ñoo ko lànk ñun réew mi ñu ñor Sonko du lenn ci réew mi benn élément bu ndaw la waaye ñun réew mi moo ñu ñor kon nañu des focus ci li nga xam ne mooy defar réew mi may daaneel nag ci dalal xelu kenn ku nekk ci yéen may daaneel